Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi nii seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal ko suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. di nuyu Serigne Abdou Latif Diène xalifa Mame Cheikh Issa Diène di ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. di nuyu Serigne Cheikh Diène mi xalifa Serigne Youssou Diène mu Mame Cheikh Issa Diène di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ay rakkam. di jaare mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak njabootu Mame Cheikh Fall gi yëpp ak njabootu Mame Cheikh Issa Diène gi yëpp ak mbooleem cheikh yi Serigne Touba yi. ñoo ngi toog jotaay boo xam ni nag ñu ngi toog ak suñu rakk Mame Cheikh Issa Diène Diop ak sëñ Amdi Mouhaïbou. li waral jotaay bi nag mooy sama rakk jii di Mame Cheikh Issa Diène ñoo bokk lépp suñu waajur tuddee ko Mame Cheikh Issa Diène mi nga xam ne mooy suñu buntu Serigne Touba. mu am tawféex gu rëy gu mu am tawféex gi mooy dafa jekk-jekk am yëg-yëgu yóbbul sikki Mame Cheikh Issa Diène mi turandoom. li ko indil yëg-yëg bi nag mooy dafa dégg ni Mame Cheikh Issa Diène daan jël sikki di ko yóbbul Serigne Touba. mu ni kon dina ci barkerlu di jël sikki weer wu dee di ko yóbbul Mame Cheikh Issa Diène. bi mu koy def at nag def ko atum yàlla woo xam ni fukki weer ak ñaar weer wu nekk amul benn bu mu ci tëbal jël sikki bi yóbbul ko Mame Cheikh Issa Diène. bi mu matee at mu ni nag dama doon demee sama yëg-yëg xaaral nag may dem sàkku ju ndigal ci ki fi nekkal Mame Cheikh Issa Diène. su ne liggéey bi na wéy mu wéy su ne tegal liggéey bi ma teg liggéey bi. ba mu demee ci ki fi nekkal Mame Cheikh Issa Diène ku ne dina gis image yi ñu teg ko ci kaw. bi mu demee sëñ Abdou Latif mu jël sikki bi ca loxo yi tedd ya daal di koy fóon daal di ko ci jox ndigal daal di ni ko nag mën nga koo wéyale ndax liggéey gënu koo rëy. liggéey boobu nag moo waral jataay bii ñu bëgg cee baaxee ñëpp ndax sikki goo xam ni Sëñ Tuubaa moom Mame Cheikh Issa Diène moo ko doon jox Sëñ Tuubaa moom mi mu am tawfeex di ko jox Mame Cheikh Issa Diène def ko atum yàlla kon loolu lu mat a yaatal la lu mat a laabire mbokki taalibe yi la lu mat a laabire mbokki julli yëpp la ngir képp koo xam ni sa tawfeex mi ngi ci biir sikki boobu nga fexe sa ñàkk di ci dugg. ndax moom kat am na dogg toll nii bi mu ko woote dañi ku dem ma dem ku demut ma dem waaye Sëñ Muntaxaa rek la jël teg te Sëñ Abdu Lahat moo ne woon ku ni ko dem ma dem ku demul ma dem soo gëstoo di nga gis ñu topp sa ginnaaw. atum yàlla nag woote na ko koo xam ni jataay bi amut te at mu weer bu nekk man dinaa làmb sama ñàkk jox ko waaye nag du ma jël engagement di def jataay bii li ko waral mooy ndigal lañ ci am ci ki fi nekkal Mame Cheikh Issa Diène mu joxe ndigal ci sikki yi joxe ndigal ci liggéey bi ñu koy yaatal ngir bëgg mbokk jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu dugg ci biir tawfeex googu. sikki yooyu nag weer bu dee lañ koy yóbbu am na woote waaye amul xaare moom fu weer wi deewee am na pas-pasu li fi nekk moom dina ko def ay sikki yóbbul ko Mame Cheikh Issa Diène. kon nag képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu na nga jël numéro moom Mame Cheikh Issa Diène Diop mii woo ko loo ci bëgg a barkeelu nga jox ko loo ko jox dina ko def sikki yóbbul ko Mame Cheikh Issa Diène. numéro mi ngi nekk ci 77 925 04 92 77 925 04 92. lépp loo xam ni nit bëgg na ko barkeeloo ci sikki yooyu jëm ci barabu Mame Cheikh Issa Diène soo ko tàbbalee ci numéro boobu moo xam Wave la moo xam Orange Money la dina la ko defal sikki yóbbu ko ci barabu Mame Cheikh Issa Diène di gëtt goo xam ni moom la Mame Cheikh Issa Diène daan yóbbul Sëñ Tuubaa. kon loolu moo waral jotaay bi ñu koy laabiri mbokk taalibe yëpp di leen ci séentu te di leen ci tàllal loxo te nag di leen xamal ni liñ ci jublu mooy lii ñu yéene suñu bopp lañu yéene ñëpp. ndax barab boobu day barab boo xam ni Sëñ Fallu moo ñu wax lan mooy barabu Mame Cheikh Issa Diène ndax Sëñ Fallu moo ne woon képp koo xam ne wàccati nga liggéey ci kilifa yi nan la jaarale ci barabu Mame Cheikh Issa Diène boobu. ba ku ne gis na ni kilifa gu fi wàcc liggéey lu ci ëpp dañ lay jaarale ci barab boobu ndax Sëñ Fallu dañu woon képp kuñ fi jaarale boo manquélee dara Mame Cheikh Issa Diène dina la ko mottali ba mat mu jébbal Sëñ Tuubaa. kon nag barab boobu moom mi su amee tawfeex di fa yóbbu sikki di xët maanaam di parfum boo xam ni Serigne Touba moom la daan jëfandikoo moom la daan tur jànkati xasida yi mu am tawfeex di ko yóbbul Mame Cheikh Issa Diène. kon loolu téye ko doonatul as ngor liy ngor si ñun mooy yaatal ko bu ko ci war a jariñu nga jariñu si. kon ñoo ngi ciy séentu ñëpp rawatina taalibe Mame Cheikh Issa Diène yi moom nañu xam ni am nañu liggéey bu wér boo xam ne mi ngi jógee ci xalifa Mame Cheikh Issa Diène Sëñ Abdou Latif Diène joxe ci ndigal ñu ko defal barab bee. kon ñoom moom kenn waxaale wu leen waaye ni leen ko yéene noonu leen ko yéene mbokk julli yëpp yéene ko mbokk taalibe yëpp bëgg ñëpp jariñu ci. kon nag loolu mooy woote bi loolu mooy jataay bi
ñu ngi ciy tuub bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen gisee ñu def jataay bii dañoo bëgg ñëpp xam ni Mame Cheikh Issa Diène mii lii mu nekk ñun ñii di ay magam la ko njëkk àndal ñun ñii di ay kilifaam ñoo ko ci dar ñoo ko ciy gunge ñoo ko ciy wéttali te ñoo ngi ko ànd ak moom keneen ku muy laaj itam na nga xam ni yow la mujjee laaj ci ñun la tàmbalee te ñun ñii muy man muy sama mag di paate muy sama mag di Modou Diop amuñu di Modou Diop mi nga xam ne mooy doom Baye Sidi weer wu dee ci ñun lay tàmbalee ñooy njëkk a joxe keneen duñu si doog ñu see fekk kon nag liggéey la boo xam ni tooguñu ba jaaxle ci wala ñu tubranke ci lenn di ci woote ndax weer wu dee ñu ngi ciy def li ñu am di ko yóbbu Mame Cheikh Issa Diène te ku ne ñu muy gis vidéo yi waaye nag dañ koy yéene ñëpp bëgg ñëpp barkeelu ci moo waral ñu def vidéo bii ngir xamal ñëpp ni ndigal la ci am waaye mi ngi ko ànd ak ay magam ànd kook i rakkam ànd kook ñëpp ànd kook njabootu Mame Bara Sa bi gépp ànd ko mbokk taal bi ànd ko waa ahlu xasida kon loolu moo waral woote bi loolu moo waral vidéo bi ñu ngi tuub bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu